Sénégal Aly Ngouille Ndiaye nii Aly Ngouille Ndiaye nee na waaw moom bu nekkee président de la république dina fexe ba injustice bi am Sénégal jóge fi waaye tamit dina fexe leneen mooy dina fexe ba kenn du fi yor nguur di xeexee justice lii Aly Ngouille Ndiaye wax na ko mais nañ fàttali Aly Ngouille Ndiaye depuis 2007 mi ngi ànd ak Macky Sall ci ay affaire am depuis 2007 maanaam ba Macky Sall sax di génn PDS et cetera fekk na Aly Ngouille Ndiaye mi ngi neexoo ak Macky Sall voilà 2012 bañ faloo ñoom ba tey Aly Ngouille Ndiaye mi ngi si gouvernement bi Aly Ngouille Ndiaye mi ngi ci affaire yi voilà nekk ci depuis boobu mais doo ma ni xanaa 2012 ba 2023 injustice amul te mosuñu la si dégg problème bi gën a am mooy tey yow il a fallu sax Macky Sall tànn keneen pour nga génn di wane ni yow te en opposition ak moom bu la tànnoon tey da ngay continuer di wëyal ba pare di d'accord ak Macky Sall ci li muy def te Macky Sall 2012 ba tey ku ne xam na ni mu yoree dëkk bi yow tam léegi nag gis nga jàppee nit ñi ay dof moo war a jeex ci àdduna maanaam yow toog ak nit ki jël mbolde di ko rëkk nit parce que yaa ngi àndoon ak moom mu am lu mu la dénkoon ca la mu yor nga xëy gis ni yow mi kat léegi moom mbolde ba mu yoroon da koy dénk keneen ku dul yow nga ne non mbolde bi waru ko dóoree nii la ko war a defee et cetera lii mooy Sénégal te lii dafa war a changer voilà léegi nag yow moom wax dëgg yàlla sa discours bi war nañu ne yow doo mérité woo ñu jox la suñu présidence de la république yow quartier bu dëgër Sénégal sax war ñu la ko si jox mais nag xam nga Sénégal moom waa dafa bëri ay mbir maanaam da ngay gis koo xamante ni day nekk ci benn affaire bi di doxee noo xam ne du yoon pendant presque 12 ans 13 ans wala sax 20 ans du ko ŋàññi mais bis bu ci génnee commencé naa leen waaye lii nii la daan doxee nii la daan doxee te Sénégalais yi ñoo koy valoriser après voilà mais affaire bu grave daal mais daal yéeme na lool sax mais Aly Ngouille Ndiaye yow moom noppi képp la war leneen waru la noppi rek mooy li la war amul leneen sama waay jërë ngeen jëf